Fa Bintou tey ñëwaat naa dama laa nopp ma par force. lan ngay rappi nii di rap sama kaw. xamoo ko lantinoor wax ni bato. dama laa nopp damaa bëgg nga nopp ma par force mais. xaw ma li ngay wax lu mu doon nga nekk di rap sama kaw. mais lii lan moo ci nekk. est-ce que xam nga li nga def. xamuma ko waxoon naa la dëmbaaw la. xeet nga ci dëmm yi. mooy dëmm yu yor xolu Dakar dem dëkk ku ñu gis rek xoolal booy nopp ko. dina la coûter cher loolu na la leer. laa def ba kii yab ma sax. ko xam sax. la moo tax parce que cagal. Bakir Thiam moom moo gën a doon fu. yow laay waxal sa boobu ndaw bi. ma ñàppee sa xol. yow sa li nga dafa amul su ma waxee yow sax mais comme que Fa Bintou nanguwul léegi kon jox leen ma baam bi. duul. waaw yow xanaa da ngaa dof. suma dof yow ma lay jàppale rek. jàppale woo ma kon la moo tax may def nii. sa bopp nga doon bayal. baax na sax yow demal sa yoon kon léegi kay nañ ma jox kii Nabou Gueye. man Nabou Gueye man nii. ah yow xanaa. ma sa morom de. en manière de amour nag y a pas de morom. ma lay ñuus kat. waaw bu ma saaga waat de. kañ ngay nekk nit ku mature. comme man mature ma. waaw. da ngeen maa bëgg a meroo yow Fa Bintou doo ma ñëw jox ma sama chance yow. gis nga nag naa la xamal leen. lan la aujourd'hui je suis de très mauvaise humeur. et man tamit j'ai de mauvais tere humeur. bu fekkee ni que da ngay tux yaa may def bopp après yow lan la. dinaa la wax ni que damay génn. mu ni la kon kon da ngay génn. justement. boo nee ngappuj war naa mën a. la bëggee xanaa mënoo maa yàbbi yow. yow xaw ma fu la nit di wan ne ba di la yàbbi. en tout cas daal war nga maa yàbbi doomu jaamur laa. ku la lekk du rees ku la naan du màndi.